ànd ak cofeel goo xam ni kenn mënu koo natt Cheikh Mouhammad Bachir. alhamdulillah danaa sof ki doon woy léegi ci diwaan bi mu doon woy ci xasida bi qad shaaba shawqu nabi Mustafa al adami fa hal tasilan min baadi du mooy dëmmi boo demee ci biir xasida bi baa mu ngi wax ne wala qad daral Mustafa maa rumtu min sigari wal yawma qad shaaba fawdi sayyidil arabi mu ne yonent yàlla Muhammad xamoon na li ma namm ci moom depuis ma nekk ndaw waaye tey nag suma bopp weex na ak béjjaaw dem na ba ne xaali ma al Mustafa la aqla yudrikuhu salla alayhi illahu munzulul mut kutubi su ma diggante ak yonent yàlla Muhammad mu ne xel mënu koo daj xel mënu koo melal xel mënu koo daj xel mënu koo melal waaw diggante mag yonent bi moo tax nag tagg gi mu ko tagg tamit dafa spécial boo xoolee mboolem shu'ara yi woy muy Kaab di Zuhayr di Busayri borom amin tazakkuri jiraanin bi si salamin mazajta dam an jaramin muqlatin bi dammi am habatir rihu min tilqaa'i kazimatin aw maddal barqu fi zalma'i min idami dem na di tagg yonent bi di ko tagg ba ne fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu xayru xalqullahi kullihimi ñoom ñëpp tagg na yonent bi ba yonent bi solal ko burda muy Kaaba ki nga xam ne ak ñoom Hassan ak Zuhayri boo xoolee bayt yi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim dana koy ubbee mawlid muy amin min qabliha tibta fi zilalin wa fi mustawden haysu yuxsaful waraqu ñoo ñëpp mën nañu woy waaye bàyyi nag mu ne su ma diggante ak ñiy woy fa bayni wa baynal maadihiina sarabiqun wa uurun fa ma jibat li mbat xi sarbaqu ñi tagg yonent bi bëri na mën nañ koo tagg dégg nañ arab waaye nag man fa ma nekk ak fañ nekk ay kilomètres moo fa dox allahu akbar ci lan parce que boo xoolee bàyyi kuy tagg yonent bi rek mën naa gàgganti na la Busayri bi muy tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wa muhayyan ka shamsin yonent bi dafa leer ba mel ni jant bàyyi na ko déedéet yonent bi leeraayam gi moo sut leeraay ak jant parce que leeraay ak jant day so fataaha laysa lahu gharbun fala tahimi mu waxaat ne wa badat fi radaayihi mu'jizatun yonent bi ay kéemaan feeñ na ci moom bi muy nàmp loola li yonent di feeñal ca yàlla yónneegu ko loolu ay mu'jizaat la tudd Mawlana Cheikh Ibrahim ci gàttal tagg na yonent yàlla Muhammad ci lu ëpp fukki diiwaan ak juróom benn diiwaan yooyu bëri na ca boo ci jël rek mën na gàmmu boo xoolee 1924 jàpp 25 taalif na téere tuddee ko Nuurul Basar léeri bët yi ci tagg ki nga xam ne mooy Seydil Bachar loolu rek mën nañ ci def thèse doctorat Nuurul Basar fii mati Seydil ci zahir bàyyi bi mu koy tagg way mi ngi toll ci 25 ans rek 25 ans waaye mu wax ne lim dijjee téere bi rek thème boobu rek leer ak bët yi ci tagg ki nga xam ne mooy sang mbindéef yëpp ma ne loolu nit mën na ci sara ay volumes yu bëri parce que lan mooy leeru bët yi ak kan moo leen leeral fa innaha la taxmal absar walakin taxmal qulubu lati fi sudur kon bàyyi tagg na yonent bi ci tagg ñu ute ci baxaru yu ute boo xoolee téere bu ci mel ni dawaaw yu nu sitta mooy tamas sujaaw juróom benn diwaan moo ci nekk di taysirul wusul illa hadratu rasul bàyyi téere bu mu bind rek boo xoolee boppam la ko tuddee taysirul wusul yomb ak jokkoo illa hadratu rasul jëm ci pay yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan moo ñu yombal jokkoo jëm ci yonent bi Mawlana Cheikh Ibrahim foofu ci laay waxee ne abal qalbu illa an yakuna mutayyaman xalifa garamin bi nabiyi muhayyama abitu bi layli timmi sahrana munshidan li zikri allazi qad taaba bat an wa maxtama usaajulul warqa fihi layli wa jiirati niyaamun wa jafni kal mazani bi maxrama ci taysirul wusul boobu ci la boo ko déglu Baye radiallahu taala anhu maanil mufradat al lugawi yi nga xam ne utilisé na ko foofu mën naa wax ne sax téere boobu boo ko jàngee jarul ngay jàng maqaama xariir yi ndax téere Baye diwaanam yi boo ko jàng xeetu luxa yi mu ciy jàngale xeetu luxa yi mu ciy jàng ak waxuma la luxa yi sax ak maqaamaat yi ak axwaal yi nga xam ne benn bu ci nekk boo koy jàng fam ko jëlee rek fa la lay yóbbu xoola mu ne muhammadun miftaaxul futuhaati sayyidi yonent yàlla muhammad mooy caabi ubbitee fi mooy suma sang dégg nga koolu kenn waxalul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xoolee ci diwaan boobu am na bu ñuy tuddee iksiru saada am na salwatu sujuun am na ba ci mais yëpp Seydina Muhammad la tagg ay junney bayt la
Allahu akbar. boo xoolee fi lay waxee ne yonent bi na dégg na lu ne. wusulu jami al masikina tax téere yooyu lu tax mu spécial bàyyi léeg-léeg day dem ci yonent bi dem ci yonent bi ba jeex ci yonent yàlla Muhammad bàyyi dafa wax ne léeg-léeg da may gis ca doo ma gis boo xoolee téere boobu da nga gis ne léeg-léeg da may gis ca doo ma gis moo tax mu ne wusulu jami al masikina day bàyyi bi habliya taxaqaqahu man lam yukazib bi rabbiya wa jawbi fayaafin fi lmaarifi lam turam faqad qasura al aqtaabu an darki shawiya bi fadli ilahi nnaasi jalla jalaaluhu wa hubbi rasulillahi taaha nabiya halaftu yaminan innani laa yuhibbuni siwa asadin wal aksu fi ali buxdiya mu ne képp ku jàpp suma buum gi man Cheikh Ibrahim da nga egg ci yàlla loolu ki ko dëggal mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te nga xam ne moom lépp lu mu wax dëgg la mu ne képp koo xam ne bëgg nga ma man Cheikh Ibrahim wala nga gis li ma bind da ngay taxe loolu bëgg gi ma bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko may nga continuer mu dem ci beneen diwaan boo xam ne ni boo ko dégloo da nga xam ne Baay radiyallahu anhu dégg na ci beneen dimension bi mu waxee ne kullun wa laylaahu wa barhama mubtalan bi hubbi ahmada xayra alamina aynu bahaayi lu jiitu loolu sax dafa wax ne wa min hasadin jaaru alayya wa innani mubarizun aqrani iwaani sibaayi wa qad tamma fati inda mahdi wa qad anat jamiu rijal alqaybi tahta qadaayi fama qata'u fi lsharqi walgarbi fatfadan illa makkata illa li sammi sazaayi wa lima la wa aynu lyawma aynu muhammadin sara sirrahu fi haykali wa ruwaayi ku nekk am na layla mu ne nag añaan rek ñoo tax ñu noonoo ma ak bëgg ma bëgg yonent bi waaye ñoom ñëpp raw naa leen ci yonent bi barakallah mu ne lu tax wa lima laa wa aynil yawma aynu muhammadin su ma jëmm tey mooy jëmm yonent yàlla muhammad sara sirruhu mbootam royaat na ci suma jëmm ak suma melokaan ku ma xool yonent bi nga gis wax na feneen falaw sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa saxsin mahbubin bihi natamattaw sum na photo woon dëgg-dëgg photo yonent yàlla Muhammad mooy génn ci portale bi moo tax mu ne wa aynil yawma aynu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa lima laa wa aynil yawma aynu muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi mu teg ci ne wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiyan siwa man qala nahji asiru hawaayi képp koo xam ne jamonaante na ak moom texe nga lu mooy ki nga xam ne bañ na wa man shaa yaati qubayla mamaati wa man shaa nawaahu ka ahlu shaqaayi Baay radiyallahu taala anhu boo xoolee dawaawinu sitte boobu rek nit mën na lépp looy xool Baay wax na ko fi lépp ci maqaamaat ci ahwaal ci lépp waaye nag li kampi loolu yëpp bi nga Baay waxee ne saqaafatu ibrahima wal ilmu kulluhu madihi imaamil hashimi wa fadluhu Baay mu ne xam-xamam ak culture am lépp mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon xam-xam boobu lu muy bëri bëri géej la lépp taggee na ko yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama boo xoolee ci nurul basar mu ngi déparé di def xazal ndax mboolem woykat yi bu ñuy woy dañuy def xazal mooy iddikaarul ahbaabi balbala baali xazal mooy nga waxee ay garab wala nga waxee ay montagne wala nga waxee leneen ah ma ne baa nga jël jigéen di ko baa nga jël jigéen di ko woy yàgg ne ko yàlla taxaw maa jóg comme ala yaa daadu way haka nabiyini bi zikril baani tahtaanil uyuuni alhaaji Malick Si radiyallahu taala an loolu la wax ca mim yamba radiyallahu anhu ca nun yamba moo tax Baay tamit fii nga gis ne mu ne loolu la wax masata jaman dara min muqlatin bi dammi am habati riihu min tilqaa'i kazimatin aw maddal barqu fi zalmaai min idami fama la aynika in qultu akfafa hammata wa ma li qalbika in qultu stafi yahimi ay yaxsibu sabu an alxubba munkatimun ma bayna munsajimin minhu muttarimi lalal hawa lam turiqat daman ala talalin wala agta li dicri lbaani walalami fa kayfa tunkiru hubban baadama shahidat bihi alayka udulu dami wa saqami bu seyri dem na di dem ba ne ko dama iddaw nasara fi nabiyihimu waxkum bi ma chita mathan fihi waxtakimi wansur ila zatihi ma chita min sharafin wansur ila qadrihi ma sita min azami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yorabu anhu naatiqun bi fammi macha allah foofu la ko topp di def xasal nag ba futteeku ba ne zalamtu sunnata man ahya zalaamu ila an ishtakat qadamaahu durra min warami mu ne tooñ naa ki nga xam ne da daan taxaw guddi di naafile ba ay tànkam néewi kooku mooy yonent yàlla Muhammad da daan xiif ba jël ay xeer takk ci biiram
ca mboolem xeer yi ak montagne yi di ko woo ne ko ñëwal ñu nekk jama ak or mu ne kayfa tadon ila dunya darurata man lawlaahu lam taxruju dunya min al adami muhammadun sayyidul kawnayni wa saqalayni wal fariqayni min arbin wa min urbin wa min ajami barakallahu nabiyuna al amiru nahi fala ahadun abarra fi qawlillah minhu wala nahimi ñoo ñëpp abarra nag fi xawlillah moo gën a baax ñëpp sa boo bàyyee li nasaraani wax ne yonent yàlla moo li ñu wax ci seen yonent bi ne Eesa doomu yàlla la loolu bu ko wax ci yonent bi waxal na jaamab yàlla nag su ko defee mu ne wansub ila zatihi ma sita min sharafin wansub ila qadrihi ma sita min izamin fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuraba anhu naatiqun bi fammi law nasabat qadruhu foofu lañ war a taxaw mu ne yonent yàlla Muhammad suñ xamoon dayoom boo tuddee turam ci bàmmeel niw yi dekk loolu dëgg la waaye dañoo xamoon ak yonent bi des nañ koo xam ci yonent